salaamaaleykum mbokk internetu Galsen TV ñu ngi leen di jaajëfalaat si topp mi ngeen di topp seen bii nii mbokk yi vidéo tey bi dañuy wax si ki nga xam ne moo di Farba Ngom sénégalais yi di wax muy que ne ay milliards la sàcc ay millions yoo xam ne askan wi ñoo ko moom vidéo bi si loolu lay wax mu nekk ay révélation yoo xam ne askan wi ñoo ko def si kii nga xam ne moo di Farba Ngom xam naa dañ leen di dégtal kii bi rek audio yi ngeen teewlu ko duñu guddal di jaajëfal bu baax a baax bi ngeen di topp seen bii di Galsen TV seen njëriñ rek moo ko tax a jóg. xam nga yu mel nii dafa jar doonte jaar na fi ñu koy fàttali ak di ko wàcce di ko won sénégalais yi parce que sénégalais yi dama yaakaar ni fi ànd ak Macky Sall dama yaakaar da nga gumba wala da nga tëx wala da nga bëgg Sénégal wala yow nit kuy sàcc moo la neex loolu nag day am nit ñoo xam ne dañuy fan benn bandi ñu fan leen wala ñu fan benn sàcc wala yooyu dama jàpp ni ku ànd ak Macky Sall c'est parce que loolu la quoi voilà nekkoo nit bu honnête bu jub moom mënu ànd ak Macky Sall wax dëgg yàlla xoolal luñ ko Farba Ngom lii quoi fan la mun a jëlee alal bi toll nii ci koo xamante ne nii dokeer nga woon biir port waaw dokeer nga woon biir port yoroo woon dërëmu Mali ñoom Moussa Mafi mii benn tali mooy seen géwal sama am fa ay xarit yoo xamante ne nii buñ mosaan a xew la moo fa doon ñëw di wayaan moom Farba Ngom mii ñu koy may ay 1000 francs ay téeméer ay ñaar téeméer tey gis nga nit ki naka la mun a fii ci région de Dakar ñu ne la ay 7400 mètres carrés nga am ko ci biir Dakar ay almadeeg wakaama yu demee noonu nga bugg a jëlaat 800 millions ci ay automobile rek sans compter immeuble yi nga am nga xamante ne ni kenn xamul nu mu toll kër yi nag kenn xamul nu mu toll xaalis liquide parce que Farba Ngom du yor xaalis boo xamante ne ni si loxo la koy téye quoi maanaam du yor xaalis ci ay banque moom xaalisam loxo la koy téye yéen ngi fàttali ko rek benn jarbaatam buñ fi jàpp woon mu yor benn saako xaalis ñu jàppee ko Thiès saako xaalis bu ma sàccee woon ci Farba Ngom parce que day kaaw xaalis bi liquide lay yor lim yor denc sans compter ay milliards te wallahi la asim loolu mooy li feeñ li nëbbu moo ëpp loolu fuuf Farba Ngom dafa dem ba recruter équipe spéciale am naa xarit bi nga xamante Touba la dëkk kooku Farba Ngom moo recruté woon benn équipe moom ci équipe boobu la bokkoon kër bu pare Fuuta ñu tabax beneen fu pare laa la wax de ñu song feneen amul taxaw ñoom daawuñu woon tax moom kese la ñuy liggéeyal amuñu ci keneen soxla nga xam ne ñoom duñu arrêté xawil ba ngay waaye lépp jàmm naka ngeen leen nit nag mën a gisee alalu Sénégal ñu koy saax-saaxee ngay gis ay nit di dee ci xoolal ci benn ordonnance boo xamante ne nii motul sax 15000 te ñooñu ay sénégalais lañ gën sax Farba Ngom fuuf ëpp ko njariñ ci Sénégal parce que ñoom au moins ñu ngi xëy di daan seen doole Farba Ngom du liggéey musul liggéey dul yanu amalul njariñ Sénégal musul créer emploi Macky Sall jël leen aj leen ci kaw aj ak jag ñuy gundaandaat naataat la c'est ça le problème lii moo tax boo nee Macky Sall wërta am 3e mandat ay du buri sarax parce que saaru Farba Ngom gi wóor yàlla ne bu Macky Sall de pare ñu yàqu yaxeet seen nguur damm looloo tax ñoom duñu musa nangu ci seen àdduna jaral na leen Sénégal tàkk jaral na leen ñu dugal ko ci mbiru xeet looloo tax boo laalee 3e mandat rek ñoom Farba Ngom ay du mbiru saw ñi nga xam kenn mësu leen xam ñu jël mbiru xeet lëma saale ko ci jaral na leen ko nit ñëpp dee ba jeex tàkk pour ñoom jaral na leen ko maanaam yëf yi daal ñoom dañuy continuer ndaataate la wala ñoom ñu deewandoo parce que xam na ne buñ Macky Sall wàccee ñoom kese ñoom insha allahu rabbi alal jiñ jël Sénégal dinañ ko delloo wala seen train de vie moom mënatul nekk nii mu demee nii léegi ñu ne daal nguur gi du jeex xalaatuñ voilà looloo tax ñuy nekk di ko défendre fu ne di dem ay assemblée nationale naan waaw 3e mandat bi ñun dañ koy nangam dañ koy te wallahi bu problème amee ñoom doo leen teg bët balaa nga ko doon xam mu ne Macky Sall posé 3e candidat gars yi fàq jëm pale dootoo dégg luy ñoom Farba Ngom ak waxi saret géwél yi moom lu nooy lañ xam ñoom moom nay neex tey nooy ñi aj tànk yi yàlla baax na yàlla seen taxaw waaw lii mooy problème mu Sénégal
donc Macky Sall nag duñ ko bàyyi ñun lii nii faw dina régler parce que ñii gënuñu nit ñi ëpp ñu njàng ëpp ñu dara nit ñi bay taxaw fii bugg a def force luñ ci bëñun moom dafa am loolam njaaree wax ba addu kalpe bi li mu jaral borom kalpe bu ko jaralee li mu ko jaral bu ko jaralee borom kalpe bi rek kalpe bi du dem. salaamaaleykum wa rahmatullah ànd jëm Touba seen mbokk taalibe Xaadim Say santoon maa ngi ziare képp ku sa numéro nekk ci kër gi rek oui di rafetlu li fi wàcc am na solo vraiment macha allah mais vidéo bi ma teg loxo nii vidéo bi gis nga Farba Ngom moom sincèrement jant bu Macky Sall wàccee moom tànk yi war sa laal suuf quoi tànk yi moom war sa laal suuf quoi moom Sénégal li ñu xamul mooy que ni Farba Ngom c'est un criminel moom criminel la gangster la quoi sincèrement parce que même ñi ko xam démb avant tey di ñëw sax xam nañ ni kii nii gangster la quoi te alalu askan wi la tëdd quoi moo tax moom lu mu ko jarul amul xam nga ni lii muy xatraaye nii biir Assemblée nationale du nen te Macky Sall moo ko def quoi Macky Sall daanaka mën naa ne moom peut-être góorgóorlu na jàmbaar la mais daanaka bu fekkente ni yow sa organisation da ngaa jël criminel dugal ko sa biir organisation yow yaa daanaka lépp lu la ci dal rek yaa ko teg sa bopp quoi parce que ku mel ni kii nii maanaam ñu bare war nañ ginnaaw APR mais ku mel ni genre Farba Ngom yi ñoo ko waral quoi parce que dañ koo xam démb tey soog a ñëw ñu xam ne organisation bu mu bokk rek nekkul organisation boo xamante ni bu mucc ayib la quoi mi ngi sàcc alalu askan wi mi ngi manipuler askan wi mi ngi indi problème bodde compte ci biir xeet ci biir askan wi moom jant boo xamante ni président Macky Sall wàcc na moom normalement moom war nañ koo arrêté quoi loolu moom te moom jant bu réew mi amee problème askan wi moom xam naa ni moom ci ki ñuy njëkk a attaqué ci lay bokk quoi loolu moom xam naa parce que askan wi dañoo xam ci ay mbiram lu bari quoi dañoo xam ne moom sàccam daf ko nëbbul quoi am na ñoo xamante ni sax peut-être dañuy voler mais dinañ am xam niñ peut-être mais moom dafa sàcc alalu askan wi ci loo xamante ni ñëpp dañ cee teg seen bët quoi jamono yi ci ginnaaw doon na fi samagal xaalis France alal ju bari euro bu bari boo xamante ni France yi dañ ko mujj jàpp di laaj xaalis bi fan la ko jëlee quoi ak fan la ko jëmale bu yàggul tam daaw jéeg am na doomam bu fi génn Pikine côté yooyu noonu génne fa fetal noonu bay tiire ci kaw noonu xam nga Sénégal du réew moo xamante ni dafa soxla genre nit yu mel nii te yu mel nii yëpp boo ko xoolee président Macky Sall moo ko waral te li ko waral lépp mooy problème mu xeet la kese mais bu dul woon loolu Farba Ngom du taxaw Assemblée nationale di am lu muy wax te boo ko xoolee même Agnam googu noonu dañ ko gañe boo xamante ne ni du question que ni waa Agnam dañ ci ànd ak moom li ci bari dañuy sàcc bureau de vote yi ay gangs yoo xamante ne ni genre bande boo xamante ni bande criminelle la boo xamante ne ni dañuy ñëw bu ñu ñëwee vote yi bureau de vote yëpp dañ koy arnaque oui loolu rek moo waral muy gagné yenn vote yi mais du question que ni njàmbaaram wala dara parce que moom boppam moo ko ñor ak askanam loolu Sénégal gépp xam nañ ko moo tax muy xatraayu nii di wax 3e mandat mais 3e mandat boobu noonu du jàll kooku bu naree jàll lu mu leen jaral comme ni ko sa waajo ci kaw waxe moom kalpe bi moom bu ko nit ki bëggee bu ko fekkente ni bande bi dafa ñëw bëgg a jël sa kalpe lim ko jaral bu la ko jaralee kalpe bu du dem vraiment Macky Sall lim ko jaral nañu jaral lu ko ëpp parce que vraiment affaire yi moom dafa doy quoi oui ñu ngi siyaare ñëpp di rafet lu fi tàbb mais Farba moom fu ñu ko dugale dinaa ci wax parce que dama ko xam te dama xam ne moom bokk na ci éléments yi nga xamante ni ñoo gën a suuxal Sénégal moom ci éléments yi la quoi moom dafa nekk xaw ma ni ñu koy waxee ni golo yi ci tool yi sax moom moo leen raw quoi sincèrement moom vraiment dañ ko war a éliminer ci ni mu gën a gaawe wax fa dëgg yàlla ñu ngi siyaare ñëpp nag parce que xam nga ni muy xatraaye nii mën naa ñàkk. salaamaaleykum mbokk maa lay ziare mbaa yaa ngi am jàmm am na solo mais gis nga c'est pas sax parce que dañu jël Farba Ngom
da nga naa criminel bi moom moo ko gën a jege képp ku jege ma ne bëgg a jege Macky Sall il faut nga jaar ci Farba Ngom gis nga remaniement bu waree am ministre yi ñi nga xam ne dañu bëgg a nekk ay ministre ñu bëgg ay poste wala dara maanaam ñooñu dañuy ñëw takk Farba Ngom waxaaleeg ñoom ñaata lañ gi leen di jox ñaata lay am par mois pour Farba Ngom mën leen defal médiation ci Macky Sall pour ñu mën leen fal muy DG yi directeur ñëpp nag ñu si bëri pour Macky Sall fal la faaw Farba Ngom dafay ñëw faaw da ngay jaar ci Farba Ngom maanaam si moom ngay jaar quoi maanaam Farba Ngom dafa saa Macky Sall da ko ragalee xel sax ci fet booy xool maanaam parce que ay cumbukaay yu mu ko téyeel ay cumbukaay la ko téyel voilà ku dof lu mu def la comme nu mu def Moustapha Cissé Lo liggéey la wax sax doo ko mën a def c'est ça le problème maanaam ñii ay criminel lañ barke alxuraanu karim comme nu nga ko waxee le vrai sens du mot mooy loolu ñii ay criminel lañ wóor na yàlla Farba Ngom dafa enrichiru instant bii nii ba taxaw moo tax amul lu mu si bañ moom wax na ko nee na Macky Sall bu bàyyee bu perte nguur gi mu bàyyi politique lii la fi defee looloo tax nag bëgg guñ mbir yi jeex voilà yow koo xamante ne ni yow suñu jàppee nit Farba Ngom day dàq day dàqalu ay policier Farba Ngom day fallu ay ministre Farba Ngom bu fekkente ni élection am na ay député wala maire yi day investir boo bëggee ñu investir la da ngay jaar ci Farba Ngom pour mu négocier la bu fekkee bëgg nga présenter benn projet boo xamante ne état moo ko war a valider faaw nga jaar ci Farba Ngom te yooyu yëpp da ngay ñëw toog ci taabal ji moo xaale yow ñaata la ci am loolu mooy lan loolu état corruption la day waxante dëgg kon kooku bu tëbee ne état boobu warul xeex corruption. salaamaaleykum wa rahmatulah Cheikh bi ñoo ngi ziar sëñ Fall ñu ngi ziara bu baax. non Farba Ngom bu Macky Sall jeexalee mu bàyyi politique kooku même kooku mooy géej gi am na ndox quoi loolu moom ñëpp xam nañ ko. Farba Ngom du politicien Farba Ngom géwël la boo xamante ne nii da daan wër ci Marseille di dem biir Dakar Pikine Guédiawaye di topp Marseille di yalwaan maanaam ak di niñ koy waxati di ñaan ay géeram quoi géeru tukulóor yi mu leen di wër di leen ñaan quoi moom man xam naa ko bu baax am na ñu nekk fii ci groupe bi duñ ma bàyyi ma fen xam nañ li may wax ni lu wér la loolu moo doon liggéeyam Farba Ngom genre nit la boo xamante ne nii képp ku ko dugal ci sa organisation boobu noonu automatiquement bu fekkee xam nga Farba Ngom rek organisation boobu da ngay xam ne organisation njublang la ak organisation tappale la oui mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la quoi boo ko dee seetlu ba ci biir sa xol day jeex quoi mu boole ci racisme boo xamante ne nii raciste la ci boole boo xamante ne nii bu doy waar la bëgg a forcer askan wi loo xamante ne nii vraiment boo ko dee xool ba ci biir sa xol dafay jeex quoi di nga dem ba wax loo xamante ni sax ci moom doo ko bëgg a wax quoi ndax rek doxalinam bu ñaaw ak doxalinam bu radical boo xamante ni nii maanaam dafa mel ni Macky Sall moom comme noonu nga wax rek xam naa noonu la demee quoi daf ko téyel ay cumikaayam parce que jamono ci ginnaaw man maa ngi ko fi doon wax ci benn audio naan Farba Ngom dama jàpp ne dafa jekku président avant muy doon président quoi ci ñu daan ànd ci wàllu Serigne Thiog yooyu mu jekk ko ci parce que gars yi moom noonu la ñuy def lu mu leen jarul amul tous les moyens sont bons mais nag moom war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax parce que moom vraiment mi ngi ak suñu alal quoi ñi am nañu bari ñu naan sax Alioune Sall mais ku mel ni Farba Ngom comme noonu nga ko waxee moom content day sàcc boo xamante ne nii moo gën a bon parce que day sàcc xaalis bi di ko denc ci ay néeg yoo xamante ni nii ay coffre-fort te mu mënoon a nekk ci biir banque yi di développer askan wi c'est que doy na waar daal lépp kenn mënu ko développer mais moom Cour des comptes mi ngi koy xaar quoi sincèrement. mbokk waaw dëgg la de noonu la demee de xam nga li tax sax sama xel xaw a dal tuuti mooy ñu mel ni Farba Ngom yàlla daa dogal ñu am seeni rapport before ñuy wàcc instant yi nii of nag rapport bi mu ngi ci kaw taabal ji daanaka bu Macky Sall wàccee dañuy génnee rapport bi mu ci 3 ne bu Macky Sall wàccee dañ koy génnee rek teg ko ci kaw taabal bi ne ko kaay mu jeex wax ji fin masali tas waaw looloo tax léeg-léeg
maanaam wax ji daal mooy alekala ji mooy jëmmi Macky Sall moo fi war a jóge pour lu bon li dañ moom bi ni da ngay déjjati li si Sidy Lamine Niass doon wax rek il faut faire la destruction il faut faire la destruction avant la construction balaa ngaa tabax daal da ngay toj yaa ngi dégg yaa ngi jégal dama xaw a soj noonu la demee mais genre Farba Ngom yii moom ñoo yàq Sénégal ba boo noonu nga ko waxee nag mooy mbir mi ci mbiru xeet la ko bëgg xam na ni Macky Sall jeexal na léegi mu bëgg koo yóbbu ci mbiru xeet ci loolu la nekk instant bi nii waaw mais gis nga ko moo tax muy tenté di wax lu ne waaw boo dégloo ay waxam tax yow da ngay xaw a rus tuuti mais yooyu du jàll yooyu muy def noonu du jàll Macky Sall Farba Ngom da ko teel cumbukaay xam nga Farba Ngom du gor su ne Farba Ngom teewul cumbukaayam avant Macky Sall di falu de déedéet Farba Ngom nekkoon na PDS moom ak Macky Sall mii ak ñeneen ak ñeneen mais Abdoulaye Wade bi mu dàqee bi ñu génnee PDS Macky Sall ba mu génn bi mu amee problème Macky Sall bi mu amee problème Abdoulaye Wade ba Macky Sall génn PDS dem yoonam ber partem Farba Ngom moom ci boppam daa toog ci PDS la mujj la toog xam nga kañ la dem ci affaire yi bi affaire yi commencé neex jaabaa jonge ñoo xam ne Macky Sall mën naa am dara yooyu noonu la soog a dem mais dàq nañ Macky Sall lu yàgg Macky Sall boobu génn na PDS lu yàgg Farba Ngom des biir PDS di opposé wu jàkkaarloo Macky Sall pour wax la ne la maanaam mbiru géwël la nañ ma jéggal sax ci affaire géwël yi maanaam pour wax la waaj du gor waaj moom fu tooy rek lay tag maanaam fu tooy rek lay tag affaire sëriñ bi moom mën na ko moom moo téye cumbukaayu waaji moom la def confiance moo tax lu ko neex mooy am ci gouvernement bi lu ko neex Farba Ngom yow mii bu bëggoon nga falu léegi wala nga nekk benn DC léegi mu dem négocier ak Macky Sall ne ko falal kii defal kii nii te bu ko waxee da koy def jekku na Macky Sall non seulement waaye téye ko cumbukaayam nag waaw moo tax gis nga ni mu demee rek. non man moom wax fa dëgg yàlla amul benn discours boo xamante ne nii mos naa dégg moom mu mëne ko jëmale ko ci askan wi wala mu nekk discours boo xamante ne nii discours bu am solo la quoi muy assemblée nationale wala fu mu mën a doon moom daal lépp lu muy wax moom daanaka du génn APR wala Macky Sall quoi APR Macky Sall dafa mel ni moom position yi ko jox moom dafa mel ni dafa fàtte li nga xamante ni moo taxoon ñu jox ko quoi sincèrement moom vraiment comme noonu ñu ko waxee rek moom xam naa ne moom fu tooy mu dal quoi mais boo gisee gars yi di ko dénoncer mooy que ni dañu bëgg rek askan wi ñi xamul tamit ñi ko xamul tam bàyyi ko xel quoi xam ne moom vraiment moom warkat la boo xamante ni moom jant boo xamante ni président bi moom wàcc na moom war nañ ko woo Cour des comptes quoi wax fa dëgg yàlla. unfortunately moom président Macky Sall moom yaakaar naa ne incha allah rabbi moom bu ko yàlla dogalee l'an 2024 moom même bu forcé élection yi moom même bu fekkente ni daf ko forcé comme ni mu forcé woon ci Fatick voté sans carte d'identité même bu forcé élection yi forcé ñu ko tamit moom ala kuleyal moom forcé 3e mandat bi te jàpp naa ne sax loolu moom askan wi duñ ko seetaan mais bu fekkente ni réew mi yëpp seetaan nañ ko ndax bañ problème am tamit moom jeexal na ba pare Farba moom incha allah rabbi moom bala muy yàgg moom jant bu Ousmane Sonko jëlee réew mi moom nañ ko inculper rek mu dem nag quoi man moom buñ defee loolu moom dinaa bëgg lool parce que dama am ay firnde yu leer ci ne moom li golo gi yàq ci tool bi moom li mu yàq ci Sénégal moo ko ëpp quoi li mu yàqal askan wi ak lim leen xañ ci liggéey ak lim leen xañ ci suuf soo xamante ne ni askan wi mën nañ ko woon a bay maraîchère mu jël ko teg ci loxoom di def business corruption ci suñu alal moom vraiment war nañ ko dénoncer ba nga xamante ne moom bokk ci ñi nga xamante ne moom la ñuy njëkk a arrêté quoi taw fexe tay siir yow moom li ngay wàcce am na solo macha allah ñu ngi ziare bu wér a wér di ziare waa andi jëm Touba ñëpp bàyyi ñu kenn vraiment